mbokk internet ñu ngi leen di bu baax di leen ngeen dal jàmm sur Sport 221 Newcastle ñoom ñu ngi waajal seen mercato d'hiver ci noonee Mirror mooy fësal kat benn ndaw anglais bu ñaan benn crack sax lañ ko tuddee muy uyoo ci Emile Smith-Rowe jàpp leen moom sax bokk ci plan Mikel Arteta ci noonee kat ñoom ñi nga xam ne ñooy waa Newcastle bëgg nañ nag ñu jaay leen ko waaye nag à bas prix bëgguñu yem foofee dañoo bëgg a dalal benn attaquant ci noonee nag seen coach bi di Eddie Howe bu ñu soxandikoo ci équipe ñoom kat ñu ngi ciblé bu baax ki nga mooy Victor Boniface benn Nigérian la benn attaquant bu xarañ saa ci li muy amal xam ngeen ne kii nga xam ne mooy seen militaire italien bi mooy Tonali dañ ko suspendre ci wàllum xatt xaalis ci noonee kat les Magpies bëgg ñoo perdre temps bëgg nañ nag ka nga xam ne dina ko utu et que du keneen ku di l'Écossais bi ngeen mooy McTominay bi nga xam ne jege na lool kiteen Manchester United ek clubam boobee nag ñoom nag voilà bëgg nañ nag en cas de vente ci Mason Greenwood bi ma nga ca Malaga ñu abal voilà nag bëgg nañ ko teg ci ta 20 wala 25 millions d'euros ñu jébal la ko João Neves milieu défensif de 19 ans boobee ma ngay daw ca Benfica kon moom nag benn cible potentiel pour Manchester United buñ soxandikoo ci Sky Germany Manchester United Arsenal Tottenham ñi ngi surveiller bu baax nag benn ndaw France bu ñu naan Leny Yoro moom nag benn défenseur central la ma ngay doxal ca Lille 17 ans donc la lamboo ci ay at Rodri mu ne nag kan mooy doon vainqueur bu Ballon d'Or 2023 kon espagnol de Sky Blues fësal kat moom jàpp ne Lionel Messi kat moom mooy gàdduwaat raay bi kon boobee dafay doon 8e pour la Pulga devant ki nga mooy Erling Haaland Calvin Phillips mu ne nag voilà mënugul wax li jëm ci li ngeen mooy avenir waaye lu ci mënti xam ngeen ne kat voilà am na jafe-jafe temps de jeu avec Pep Guardiola waaye kat ci mois bi moom la ñuy dugg kat dina ci indi ay leeral xool lan mooy doon dogalam Karim Benzema bi nga xam ne voilà dañ koy attaqué par des personnalités politiques françaises cette fois-ci nag kii mooy Jean-Luc Mélenchon moom nag mi ngi koy indi jàppale ginnaaw bi nga ko tuumale ne kat dafa bokk ci benn organisation wàllum islamiste et que kat ñoom ku jàppale kat place yi ñu ne foofee nga bokk et que sax doon nañu rum naan ne kat mën nañ nangu Ballon d'Or bi waaye xibaar boobee wéerul un renfort de taille ci Olympique de Marseille kon xibaar boobee mi ngi gën a dëggu kii mooy Mehdi Benatia kon kat dinañ ko dalal mu doon seen directeur sportif voilà buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yu bëri. Neymar ginnaaw gi ba mu amee gaañu xam ngeen ni 6 mois lay toog laata mu ñëwaat ci joŋante yi vraiment coup dur pour club bi mooy Al Hilal bi teg na 90 millions d'euros fay ko waa Paris Saint-Germain pour la star brésilienne waaye ndax xam ngeen ne joueur bu amee gaañu ci trêve internationale yi FIFA dafa tëral nag benn règle mooy que indemnité kat voilà dinañ ko ndàmpaay club bu saoudien boobee ñu koy xayma nag ci naam bëriwul waaye 7,4 millions d'euros. UEFA ñoom nag kuréel boobee dañoo jël ndogal nekkat match yam waroon am ca Israël voilà dañ ko fa mën a amalee ndax jongante yu européen lu ci mën a Europa League Maccabi Haifa mi ngi ciy doxal waaye nag match yooyu dañ ko fa mën a amal ndax xam ngeen ne situation actuelle bi mooy sévice entre Palestine ak Israël situation boobee mooy tax nag joueurs yu bëri jël position rawatina arab yi kii mooy Noussair Mazraoui moom nag voilà dañ ko ber à l'entraînement comme ni nga ko fësalee ginnaaw gi voilà ba mu doon amal waxtaan ak seen directeur sportif yi mën naa nag jiboo ci ay kàddu ndax kat xam ngeen ne Bayern ñoom Israël kat la ñuy jàppale yenn ci supporters ñi ngi sàkku pour ñu teg ko ay daan yu 10 et que jàppaleen le Golden d'Or le meilleur buteur ci Bundesliga benn mooy Sergio Guirassy Guinéen boobee moom lañ tabb nag joueur bi gën a xarañ ci mois de septembre bi jàppaleen dugal na 13 buts en 7 matchs et que nag voilà vraiment nag mi ngi wane boppam bu baax Aurelio De Laurentiis président bu Napoli mu ne nag ci xalaatam joueurs yi nga xam am nañ 32 ans waruñoo jouer en équipe nationale wala boog joueurs yi am 28 ans tànneef bi nga xam ne nag club bi def na ko bu ko defee ñu mën a doxal équipe nationale voilà nag dañ ko war a def genre possibilité club bi dafay nangu wala boog ñu bañ surtout luy soxal match amical bu fekkee moom dafa jël koppar yu toog ko fay benn joueur 50 millions d'euros et que mu blessé en sélection duñ ci am benn ndàmpaay kon loolee kat lu muy ñaawlu la bu baax a baax kon mi ngi ñaan kat FIFA ñu xoolaat règle yi waaye FIFA lim tëral leer na nañ moom kat xam ngeen ne voilà moom lu ko arrangé dong lay wax waaye FIFA comme ni ma ko fësal sànq ci Neymar joueur bu blessé kat ñu notifié que dinañ fay clubam luy tollal 7 millions d'euros. Kang In Lee le coréen moom mooy joueur bi nga xam ne moom lañ ëpp luñ jaay ay mayoom foofee ci Paris Saint-Germain kon devancé na Kylian Mbappé benn ndaw français bu ñu naan Sacha Boey ma ngay daw ci Turquie club benn mooy Galatasaray club boobu dafa bëgg nag mu prolonger contrat ba 2026 waaye nag ci li muy wane nii club anglais allemand yi kat ñu ngi koy bàyyi xel kon moom dina ci xalaat lan mooy doon ëllëgam
Marco Espiciolo l'italien bi mooy deuxième portier des Rossoneri de l'AC Milan moom nag dafa amee gaañu continué outre choc bi war a dox AC Milan contre Juventus Turin ce dimanche ci Serie A bi xam ngeen ne Mike Maignan dañ ko suspendre ginnaaw gi benn sortie dangereuse bi mu amal seen yoon bi ñu amal contre Genoa ka ne woon ca kaay nag du keneen ko Olivier Giroud est-ce que moom lay teg ci kaay yi on verra bien ce dimanche. Cristiano Ronaldo Junior doomu CR7 la kénti bu Ballon d'Or léegi kat dina doxal ak U13 yu Al Nassr fils bu Cristiano Ronaldo bi nag dafay topp ci tànku papam ndax mooy takk numéro 7 bi Mamadou Fall moom mi nga xam ne voilà ma ngay bawoo ci MLS kon ma ngay doxal ca Barça nag ci équipe bi réserve bi jàpp leen amoon na tàggu topp équipe première bu Séville bi et que nag vraiment il a impressionné ca défense ba comme ni nga ko fasalee Toni Kroos nag li mu waxoon ci Arda Güler mu ne Arda Güler 18 ans dong la am waaye nag moom mën na def lu rëy ci ay jonteem et que sax ci kàddu yooyu mooy tax nag ñu bëri ñu koy bàyyi xel ndax kat xam ngeen ne Belgique mooy tax amalagul joŋante avec les merengues nga xaar ci terrain xool ba xam ci weekend bi lan lay wane. Sadio Mané li muy wane ci joŋante yi kat waxuma këlëbam waaye ndigam na sax ñu bëri jàpp nañ parfois dafay baaxal analyse di ko teg ci baa bi li may wax rek mooy que football nag ku nekk ak sa analyse ku nekk ak sa gis-gis. waaye comme ni nga waxee ci kàllaama tubaab il faut savoir gérer kat et protéger nos stars xam ngeen ni Messi Ronaldo seen période ñu caaxaane benn yoon ñu nancoo bii lañ am nañ ci jàpp bu baax a baax naam depuis que ba mu jógee ci blessure nag gis nañ benn nancoo bi dafay douter voilà ci ay jowanteem c'est pas le même nancoo que Liverpool waaye c'est un jour bi nga xam ne tey boo ko bàyyi ci terrain bi mën a ay adversaire am dañ koy bàyyi xel bu baax a baax ndax fooy limee joueurs yu mag yi tey Sadio Mané ma nga fa pour insérer suñuy joonte ki ngeen mooy Alex du ko caaxaane benn yoon et que loolee mooy tax sax xam ngeen ne du ko toogloo à tout moment mën a def la différence on se rappelle bien contre Brésil naam nañ ko waxte de joué wul woon comme niveau bi nga xam ne moom lañ ko soxlaa woon waaye à un certain moment gis ngeen bii mu dugal pour insérer voilà c'est le genre de joueur bi nga xam il peut débloquer la situation à tout moment par rapport aux autres joueurs ko ci mën nañ ci dem ko ci mel Ismaïla Sarr bi à un certain moment kat fi nga xam ne fa la war a rey match bi occasion en or yooyu kat voilà da koy vendanger du ko mettre au fond du filet et que si c'était le Nacho xam ngeen la suite waaye nag voilà fierté la ñu am benn joueur bu am dayo bi ni mel et que na nga waxte de c'est le meilleur joueur de l'histoire du football sénégalais moo ñu jëlal CAN yóbbu ñu coupe du monde malheureusement jogante ko et que vraiment c'était douloureux pour les Sénégalais ñu gis Sadio Mané du mën a jogante et que sax moom metti woon na ko ndax moom il faisait tout pour mën a jogante waaye nag voilà yàlla ak ndogalam waaye nag CAN bi ngeen moom la jublu nag c'est à nous de protéger Sadio Mané ñu xamale ko ñun am nañ confiance yi yow nañu dem foofu avec un groupe solidaire kat voilà ñu dem remporter war su ñaareelu raay c'est bel et bien possible kat ñu gàddu raay bi ca Côte d'Ivoire gars yi kon ñëmale foofee xibaar yi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ba beneen yoon sur Sport 221 bu leen fàtte nag di liker bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires.